wax li nga parce que sa invité la mais wax bi mooy lan wax bi xam nga mooy lan man waxuma ak moom man Sénégalais laa wax. sinon ma dara mun naa commencé waat fii ba 5 heures du matin. man li may wax leer na man c'est clair dans ma tête. yaa ngi dégg mënul nekk sa invité ñëw taxaw naa da nga ànd ak Macky Sall Macky Sall fan xanaa mu ànd ak Macky Sall sa xanaa man Macky Sall man. allez vas-y. yow yéen xamal li ngeen di wax loolu c'est réducteur arrêtez ça parce que ay kilifa ngeen ñii ànd ak Macky Sall yéen boo leen bëggee xam di ngeen xam yaa ngeen fi fii ñi nekkoon na Macky Sall mu leen di jox yéen boo leen ko bëggee xam yéen du yaa ngeen ci nguur gi dem leen ngeen seet ndax Aliou Sow nga ci biir xamu leen li ngeen di wax da ngeen di accuser nii rek gratuitement wax leen dëgg nit ñi te yàlla tax ñi ànd ak Macky Sall yéen yaa ngeen ci nguur gi xam ngeen leen yéen këyit boo leen war ngeen boo leen bëgg xam di ngeen ko xam ñi ñu defar ak ñi ñu defarul ñi am na Macky Sall ñoo xam ne jox na leen ay terrain fii ci aéroport bi te ñi ngi woon ci nguur gi ñi ngi woon ci opposition xanaa nag man bu ma ànd ak Macky Sall xanaa man maa ñàkk fayda nag aw ma dara xanaa kon man ne ànd ak Macky Sall te aw ma dara man kon dama xam ne nag sama ndey liggéeyu parce que nag man faalewu ma leen déggoo li mu la xanaa Farba Ngom mosuma ko teg bët à part si télé bi Tahirou Sarr xaw ma ko arrêtez un peu arrêtez yi ngay def dafa yomb dama ne xam nga la ngeen war a def mooy wax dëgg sénégalais ce pays là bu fekkee ne dafa am yoo xam ne jaaduwu fi nañ ko leer